joni musibang min anditinan ko Fulbe TV meɗen ha joni wonde e président Barrow e middi Farmers Store hande noon kadi meɗen Ker Ardo jokke men tan min gaddano meeting fewniɗo ton on. li nga dégg ci opposition Ker Ardo loolu mooy mbaliti Ker Ardo bi sooy tànn maalo foog nga am loo jël nga sànni ko loolu mooy ñi nekk ci patim Falli Kebe bi nekk Ker Ardo waaye Ker Ardo ñu ngi 95% ci sa gannaaw Adama Barrow jërëjëf ak ñoo àndal si yoon bi sa ministre yi sa directeur yi permanent chef yi MP alcalde dinen chef ak képp ku ne yaa ànd ak yow mu leen a nuyu fanam benn mool be kontone men kede na kumandan parti amantara jam alhamdulillah kumandan do be jami ano ka banda do ko la jam na kumandan no malan ko men keda samateti mba tentula mba jayla baake di nuyu suñu gouverneur bi même nekkul fii ay gouverneur bu ko fi toog gouverneur Ousmane Bodian dina nuyu député gouverneur Samate ak liggéey doore yëpp ñu leen di nuyu di leen jërëjëfal mba fale excellency a baraka baake yoo excellency di leen jërëjëfal bu baax naan la jërëjëf ila moole men fo ila kuwoto beni be lola waati me ko mo kendela muuti ko hani na ni sarakulol la dala so mantare la yela ko makendo da mala fo nye ye wala fo nye ngol moy ngol fanan je ngol muta dun tabula la fanan depuis booy waaje taxaw sa nit ñi li nga daan wax si yow di koy nga daan wax si yow lépp li nga daan tagee ne da nga baax da nga tabe da nga mën a liggéey da nga am yërmande pour nit ñi di koy yëpp tey ñu koy gis si yow ni men ka maaje do mbarka mantare keri mo manke to ñaan ku wax ne gis loo nag kenn mënu laa force bi sa bët la gis waaye pour moom loolu sa gis loolu moom nekkul dëgg jawrani kerawane tema kerawane jawrani mitte kulla teme babe do pol Kerewan jawara min de kunda yëpp yaa koy liggéey do lañu banko kan sate ba be lampo sodo polo ba be lara be do be lampo sodo la ñun suñ gox bi fii dëkk bu ndaw dëkk bu mag te dëkk ci lëndëm yëpp am nañ jàmpa ba si dëkk yu gën a ndaw sax kon kala ya fo ñamen dumandin nambar be tentu la be jayla bake comme ni ko alkali ko waxee rek liggéey moom ndànk rek waaye ñu moom amul dara du gërëm la sant la bu baax a baax maintenant sefu ñol konton na mel be la North Bank be tentu la be jayla ma mbokk chef yi nekk North Bank fii maa ngi leen di jërëjëfal ñoom tamit di leen gërëm di leen sant service man wol men be jang be tentu la be kew
service maa ngi fi nekk nag maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp police o ami o immigration noon ni ɓeɓe ñoo kalama alhamdulillahi rabbil alamin immigration police yëpp ñu ngi yëgoog ñoom sant yàlla ba mbëri dimma man sumane kinte men tata jam commission de police ala ay sécurité mel non ni banko kam mba tentula mba jayila a tout men bulu alhamdulillahi rabbil alamin mi sakama sumane kinte ne gon police commissioner fii karange fi taxawal ak bu ñu demee tamit kim ko maye ni koy doxalee rafet na ñu ngi leen di jërëjëfal bu baax mbooloo mi du baax asalaamaaleykum bi jama ko doon na maa ngi nuyu suma chef bi mooy Alaaji Fa Bala Kinte ben nga chef ko doon Alaaji Fa Bala Kinte maa ngi nuyu suma député bi mooy Alaaji Jawara ben nga député ko doon Alaaji Jawara gi maa ngi nuyu Excellence président Adama Barrow Your Excellency président Adama Barrow ko doon na di nuyu mboolem ki fi teew ak délégation yi mu àndal maa ngi nuyu suñu ministre bi mooy Fatou Kinte ndax Adama Barrow moom xam nañ ne mbiru jigéen ñi moom soxal na ko bu baax ba tey ñun mbiru jigéen ñi ba tey xam nañ ne am nañ ambulance am nañ ay lopitaan waaye ba tey ñu ngi koy wax ne school yi am ba tey seesi manqué nañ ndax school yi liggéey nañ ko ba pare waaye ba tey xale yi amuñ sees pour ñu toog pour ñu mën a jàng ba tey ñu ngi lay dénk jigéen ñi ak ndaw yi ci réew mi ndax ñu ngi gis ne ndaw yi ak jigéen ñi soxal nañ la bu baax ñu ngi gis sa taxawaay ci jigéen ñi waaye ba tey ñu ngi lay wax jaarama ñu ngi sa gànnaaw ndax note banque amutoon courant amutoon yoon waaye ba léegi yaa ngi ci koor ñu ngi koy wax alhamdulilah rabbil alamin ci loolu ñu ngi koy gërëm ci di ko sant ci loolu ba tey compagnie jigéen ñu ngi lay wax ne ñu ngi sa gannaaw ndax xam ngeen ne jigéen amul doole bu baax ba tey ñu ngi ci gannaaw nguur gi di ko wax ne na yokk loxoom rek maa ngi nuyu suñu alcool yi fi teew yëpp ak chef yi di nuyu mépp délégation bu fi teew rek maa ngi koy nuyu di ko gërëm di ko sant di ko wax ne programme yi mu jógloo nii na continuer rek ci kanam rek ndax defkat bu baax moom booy def lu baax rek waxkat yi dañuy wax rek waaw dañuy wax rek waaye bu teree yow mi xam ne daa ngay def lu baax continuer rek waaw ndax liggéey moom bu liggéey bu baax mu amul jaarama rek la ñu ngi ko wax ñu ngi si gannaaw bi incha allah 2021 bi Barrow rek ngay dégg His Excellency Diamlali Afo Nyame wolom ñinal alhamdulillah jiyo siyata samaketa andong ilamanta kunda ay Sénégal demale lowa badimu ani central badimu Your Excellency ni ko waxkat yi waxee ren nawet bi taw na ndox mi bari na béykat yi ñi nga xam ne ñu ngi fii si lowa badimu His Excellency ñinan sama kono ilaman sakunda momo lafta mano Sénégal no lowa badimu central badimu ite turo die wolale Your Excellency képp ku bëggoon a béy maalo fii lowa badimu central badimu yow Your Excellency yow jox na ko jiw His Excellency momo lafta no ka tubaji senoke yeturo di wolale képp ku bëggoon a béy mboqa Your Excellency jox na ko jiw His Excellency ñin tundo kan jam mba commencé les sali kenye ila man sakunda le senoke wala tractor jo mi alfa dara hectare mo ni woro Your Excellency maa ngi commencé ci Salikete sa tracteur bi moo leen jox moo leen dimbale si béy suñu toll si hectare 26.6 hectares ñaar fukki hectare ak juróom-benn ak lu teg His Excellency wo Salikete kilimo ye mani turo men dila 3,750 kilograms mani turo je kilimo do ye chemical o dila be nyamo fala mena 225 liters di seen Salikete jox nga leen ndox moo xam ne mooy leen ñax bi
fii nga xam ne mooy Salike. His Excellency Njabakunda itele senoke wala 79 hectares. Njabakunda juróom-ñaar fukki hectares ak juróom-ñeent. Ye mani turo di la 2,500 kilogram mani turo. jox nga leen jiwu maalo 2,500 kilograms. Ye engrais di la 360 bags engrais mi akoy masal. jox nga leen engrais ñetti téeméer ak juróom-benn fukki saako Ni ye chemical di la le menka nyamo fa. jox nga leen chemical buy rey ñax mi. Ye aussi fa de ke Kinde Kunda 40.6 hectares. loolu nga def Kinde Kunda ñeent fukki hectares ak lu teg. Suare Kunda 26 hectares. Suare Kunda ñaar fukki hectares ak juróom-benn. Saba 52 hectares. Saba juróom fukki hectares ak ñaar. His Excellency ñi hectare on be men be ko ga idella traki do wo sene anu imam fenjo inata e mani turo dila inata e engrais dila inata e chemical o laoka. Your Excellency li ñu wax nii yëpp sa plateau bi moo ko fay ci dara nga jox leen jiwu maalo jox leen engrais pour ñu bay seen tool. His Excellency lo badi buja. Your Excellency loo bari mu fii. Ye turo men dila data for 9,495 kilograms of mani turo. jox nga leen 9,400 juróom-ñeenti junne ak lu teg ci jiwu maalo. Anu yewo janyandi le sadol ka bombani kada Kerewan kada Bunjur kada Dar es Salaam. dëkk yi ñu tuddal yëpp da nga ko fa tasaare jox leen ko. His Excellency lo badi buja. Your Excellency loo bari mu Ye fii. engrais o dila le 981 bags me alu ko projet ko le adila ila mansa kunda toyala wata e masal. jox nga leen engrais juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñetti fukk ak benn. His Excellency Central Badiou His Excellency Central Bariku. yemani turo janyani jele 12,005 kilograms. tasaare nga ko maalo fukki junne ak ñaar ak lu teg. Ye tubani turo dila le 3,200 kilograms of tubani turo. jox nga leen jiwu mboqa lu dem ci 3,200 kilograms. His Excellency Central Badiou ye tiaturo fango dila le tiaturo mental o 2,380 kilograms nyimbe mu free la di projet ko le adila itoyala fa senela dige men nyin turo kilisa. Central Bariku jox nga leen engrais bu doy boo xam ne lii yëpp free la ci sa poche la jógee pour dimbale baykat yi. His Excellency ni mel la ta koy ma so la nyimpono President Barrow men bi senela la jang ase sefo janyi ni nga adamu senela bale ni ndu ay nyimpungol londe. képp ku si ba xam lu set fi lu président Barrow def si wàllu mbéy mi laaj ko Sefo Alaaji Jaañ béykat bu mag la moom dana seede. His Excellency musol ka kum wala gadin ko la jang sen lo badi woni Central Badiou. Your Excellency jigéen ñaa ngi koy gaalin Central Badiou loo badi. Bare lafta itan dile la koy la mansa kunda aya muta gadino fe janne musol fele ila gadin do ko do nita do no kunda Kerewan Kinde Kunda jane ya ñinul be mu gadino di mel yalo ko gaf SP projet ko wala ka turo dila wala ka wadon kanol dila wala ka jamalo dila wala ka ñi gadino be sokol ila mansa kunda do. Your Excellency dëkk yi nii ñëpp am nañ gaalin boo xam ne ñoo leen di jox jiwu ñoo leen di dimbale ci sa nguur gi. His Excellency gadino membe Jaba Kunda Your Excellency gaalin bi nekk Jaba ila mansa kunda e turo dila ka bo jabo kada kanjo kada cabbage kada everything mi halo ko kada gadino do Jaba Kunda ila mansa kunda le turo di mo sol. sa nguur gi jox na leen lépp loo xam ne dafay dem ci wàllu gaalin moo xam engrais la moo xam jiwu la sa nguur gi moo leen ko jox. 2025 Rus projet ko anyanta ka sali kenye gadino nyi ka se kandada 2025 Roots project won pare na pour defaraat Salike de seen gaalin. His Excellency siro la ko kumbota janne andila yamaro ko do jira projet ko anyanta ka siro dada jang. Your Excellency jooy nañ fi yoon te si sa kàddu jila project bi war nañ koy defar yoon. His Excellency kawri mbola Kerewan ina ko njawara moli o duma silo memuta kabo minde kunda kana fo ker ardo jang kana kata fo futa njawara 24.5 kilograms anyanta ka dada under the World Bank project under the Ministry of Agriculture ila yamaro ko do. yoon yi ñu tuddal nii yëpp Your Excellency ci sa ndigal dañ ko war a liggéey si woon World Bank project bi nga xam ne yoon yi ñu tuddal nii yëpp pare nga pour liggéey ko. His Excellency ide do ko meke agriculture pour lo badi woni Central Badiou ni ko be konte la so be kulale. Your Excellency Central Badiou Lower Badiou li def ci wàllu agriculture su toogee fii di ko lim jant bi dina so. His Excellency
ñi motam nani sabo men bota jang Your Excellency ñeneen fukki nit ak ñette yi fi jógee léegi ye marching grand men win $15 million fukki million ak juróomi dalasi lañu gañe niya hayma momo abita $366,000 kilimo kili kenn ku nekk soo ko xayma ñetti téeméeri junne juróom-benn fukki junne ak juróom-benn kenn ku nekk ñi be manke juloti Mansa Kunda president Barola Mansa Kunda anala dogu ñol wala dira project wala ñinta pour ka Sénégal dema lii yëpp du bon nguur gi ak village projet ñoo ko jox béykat yi pour ñu dimbalee ko seen bopp. His Excellency anu ñi marching grand jira project ko damalo rus project ka ñi kele ani project jamal ka ñi marching grand to kele way me yitandi wala ko samosal president Barola Mansa Kunda aka Sénégal mel dema bul nim buluto aka tambi Sénégal wili ni wili la soo ko seetloo li fi indi yëpp président Barrow li moo dimbale si béykat yi loxo ak loxo dañuy passé ay junne béykat. His Excellency wala tina fondol sini mara ye Sénégal la ko muta damen Sénégal dum be kontandi ne bawo dungolum ikan kolle iko nge nimbara andwa kumo ka tambini Gambia Farmers Union lela woto fo mo Gambia Sénégal se nimbara wala alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin ñetton siyasa mais gouverneur West Coast bi mene be siri jang pour que North Bank la gouverneur la place ota ma kontonna président mo mo yenu gouverneur West Coast ñoom Ousmane Boya nga xamne ni mo fi kuutu gouverneur bi fi nekk mais bankola sefo kontonna ni sefo mel bi jang ma yenu chef tabaki ak yeneen chef fi teew na député o men diamondo jan sankum ba kontonna honorable Sankum Kamfa si député bi fo wax mango ñu sateo alkalo ana almamu ani sateo alfal alkali de kebe ak yimani ak kilifa yëpp ñu naan ñëpp ani sate mol be ak dëkk bi yëpp ak tubay yi fi ñëw ani fem ma be dañu miti mo jamba be kontonna ak waaye ko dee ñëw ci ndaje mi président Barrow ñu ñu la na délégation o ministériel bi je Mansa Kunda do kulal bi je be kontonna imana ala ministre sibu fi ak yi ngeen ci nguur gi ñu naan ntero ni mbadi ngol farande silo kam be kontonna sama xarit ci sama mbokk yi maa ngi ànd ak ñoom leen di nuyu mbe contendre baake kam ru ko denke kontaan naa trop pour dellu si waat kana middi people to la ngana nim banko mo le diam pour ñëw diisoo ak askan ñoo la def ak ñu jot pour waxtaan ak askan constitution o wole o sembo di lu may réew mi moo mara nga doole jooju wonon ñindi ko ngana nim banko mo le kacha fii ba police pour ñu ñëw waxtaan ak mbooloo bi pour nim banko mo le kacha pour ñu waxtaan ak waa réew mi yalon ni mota do ko wala xam nga ne nit soo ko jëlee fas ko liggéey abe do ko keke sanji kiling te bu nga liggéey benn dem jël am benn at a ñanta murule kan ne pour alena e konto bo war naa dellu si waat ci yow wala la liggéey na le konto bo fa pareta su ngeen réglé compte liggéey bi benn pare e sulata e kol mel ke san nala fana e sewol fana faye ka fa ñanta e ñin ne do ko su ko defee ba mu réglé compte ba pare beneen at bi soo si nga ne ko nii ak nii laa la sas woto silo ñim kumo mu wolati kon président Barrow mu ne yoon bii loolu mooy boppam bari mbañita lalla ko altel kummayata bakel waaye man leen naa yëgal ne yéen waa askan waa réew mi da ngeen am solo trop altel lom lempo jolalti altel le ka carte fay pour président o ici yéen a dee fay leen koy yéen a dee fal itam président pour jiite réew woto nin kuulom président o altel le yata dow kolo altel lom président o fon la patron oti kon seen mbir noonu la demee yéen ci seen bopp yéen ay facteur ci président bi moom seen liggéeykat la won ndema alla dow kulade naale même foto ɗon ndeɓa wala kela man nag seen dinaa leen liggéey lu ngeen ma sas loolu laay def allah lafta femo fen nande lafta walla lépp lu ngeen soxla loolu laay topp kuma kalantan folal ɗum na haajide walla kuwoto bara altella kuwo kolata ɓur baake ñi wax wax ci nag ci dina loolu fa yow nekk fi man seen soxla mo dañ ñoo na rajanne nga kumol lamoy def nañ fi waxtaankat yi bari mbe lafina konti boke domandi waaye dinaa gën seetaat suñu bopp bu baax ci liggéey yi def wayde dow koñin kono ci biir liggéey yooyu ntel ɓe lafta kayro ani yirwa wala e soto banko kan man de ak sama li ma bëgg a mooy jàmm ak yokkute am ci réew mi mu sax bi wo kayro ni yirwa jàmm jooju ak yokkute boobu lafta wala pour nga o kacca loolu laa bëgg ñu waxtaanee e sajon talon ko bankoɓe tembo men su ko defee ñu xam fan la réew mi toll seronga tiyo sanne daaw bi de gerte bi jëndoon nañ gerte tiro da diyata
ton wo ton ninga sangal bulo kono Masakunda ka dasitan ani say ak wala jo pour wulitan ni sa ka wala jo pour altel si wo son no ay ke wulitan sama ani say daw béykat bu ci nekk nguur gi lim la ci tegal dem na fukki junni ak juróom-ñetti junni dara ci benn tool bu ci nekk amunda ko nin nga tiyo sangal bulu wulitan sama ani say ndekata waafu wuli mu wandi la dafa mel ni man ko ko jëlee fanweeri junni ak juróom-ñett jëlee ko ci seen loxo man maa ngi ko jaay ci ñaar barika Sénégal mako wala ke ndi nga wulitan ni sayo nyi kije pour nga Sénégal ba dimbale béykat yi doole leen moo tax nguur gi fekk ci fukki junni dara ak juróom-ñett ci prix daaw ñinam fanante murula koma ren itam nañ dellu gannaaw tuuti nga sammen na serumba sanna wala le fana ñinam fana prix daaw bi ñu ko jëndee woon nañoo jëndaat gerte ci ren nga ko di jamaale jo pour Sénégal seru daaw xaalis bari nañ dépense pour béykat yi réew mi tiyo siata serum daaw nag gerte bari woon na nga billion killing nga wala dinum pour ye tiyo sang benn billion laa jotoo pour di jënd gerte bara man tiyo be sanno nata muru ko denke nga million keme lulu ko denke nga bondi ko denke nga ka tiyo sang ko denke ay million dara yoo xam ne ni pour mën a jënd gerte réew bari Sénégal jartante nga ta nga banque la keso te pour que corona ati pour ngaltel la tiyo sang seen barone mun pour doole béykat yi jàppale jar na sax suy toj banque kees yi jox leen ko ñinam faram ba sanna wala bari laftan na Masakunda bunda me ala ka tiyo sang al sala tiyo wa fo waaye leneen nañ ko def réew dañ ko defee bunta bi nguur gi taxawal pour jënd gerte gi ngeen jaay seen gerte waaye Masakunda naata bal ma koy la al fana ñanta Masakunda ma koy la ni ma la jafe ka la borom su nguur taxawee jàppale askan bi ñu ni tam lañ ci war a taxaw doole bari nga jube ko ñimbanko balu wala karola fo Masakunda e lo akola le pour baru e sotono ay timma wala ñu ngi tam fo nguur gi taxaw ci dundu bi mu jëla yow waaye nga jele ko mano ka badula men to dula jambalom amunta ko wolle ka price o ñin set ndel bu ka kuke no woto woto ni lafta kuke la woto ndel fon la ñanta seno kala ñimbanko wala ñoo jëlé bitim réew fo lañ leen ci séré suñ ko fa jëlé la ko digg ko fi moo tax séré kon nak suñ buggé lo mu wañé ko wala mu wañé fo ñu ci boppa wala ken di sa nimbanko julol dol diamuta lolo tax amna ay julay mo waxtana ci réew mi ngoyna ye bulodum mani senoto ren nañ jula seen loxo ci mbéyam maalo wayri mani seno mu kodi jamalti wala ka mano senono pour ya jama sotono mané liggéeyam maalo xaalis bari waaye am na njëriñ lu ci nekk nañ ci tar bari janni o mano be senela faye Gambia makoy waaye maalo boobu balañ ko jiibem dimbale réew mi fo nga continuer mbe mano naati la ka bondi wanda la bank wanda la batala banko ko ñu continuer di jégaani maalo bitim réew be bala ñoo jot ci bopp ci dund wala kendi Masakunda e mano kumandi ka naati banko kan loolu tax nguur gi di jégaani maalo di ko indi ci réew mi nit ñi am luñ dundee pour ka make so mano kana manke banko kan ñu gis ne lu mu ci mel bu fi maalo manque ci réew mi wayri mano la dakole abi jele bari mano la manko wala jawyada mano la dakole mo yàlla ñu ngi wane mbar ceeb bi wala maalo bi seet na waaye yàlla tere su manqué amul boobu moo gën a jafe bi do banku dol bi je mi ala ko mano mankel tawol ko ikaramole ke ko mano sang am na réew yoo xam ne ni maalo dafa manqué dañooy rànk pour maalo li mu wala ke nga fero landi right now Masakunda e boto wuli kemenani wala noti banko kanjang pour que mol mako ibe mano sotono la ñaami jamono ji moo tax suma nguur taxaw ba gis na lu toll ci ñeenti téeméeri junne maalo yoo xam ne dina ñëw ci réew mi fii pour joxane nit nga tulo fana nga wo fana naati le jiw itam am nañ ko indi nañ ko ñimbe pour akana manke lii yëpp pour rek dund bi bu mu manqué ci pour dañi fana kana kole a baake bu mu gën a jafe lool nga wonati banko kan loolu mu ngi ci réew mi fii bari kana ko den ka Sénégal ma koy pour si sene keno a ñaama waaye pour na ñëw pour jàppale waat béykat yi dooleel la ñu mun a béy nam waree ñina nga tracto keme tracto ta kana to keme wanon etti tracto keme ana 30 tansay ren téeméer ak juróom-ñetti fukki tracteur la nguur gi nga wole commandi boobu lañ commandé nga ordinary pour ka naati ka janjandi banko kan ko jegaani bitim réew pour tasaare ko ci béykat yi ci réew mi bari ndalta kala ñaame ñi silon gomba falinal da kala wonya ñi silon waaye ni ko defee ni ko daan defee yoon bi dañ ko suppali ni ko ñi silon lafta kala ñaame yoon bi ni ko bëgg a doxalee nin tracteur mu dal si kemeleti su tracteur bi su fekkee téeméeri dalasi la Masakunda be wuli Masakunda be muwanni lula be wala jolete nguur gi ñaar fukk ak juróom la fee ci njëgi tracteur boobu ite famo si wuli muwanni lulu jo yow nga fee fukk ak ñaar fukk ak juróom tallulo men to e sewo jo sanjinaani juróom fukk li ci
amunta ko say momo e tracteur ñi sudo tracteur ñi amunta ko e famo talon tracteur ya sanne bari Mansakunda ya subsidize le Mansakunda ko 25% ka wala joyte ngaw tracteur fana ko man la janni sama minala tracteur be fudala janne ibe fudala mol yaale tundol sa soto no sa tewol si kafuno ya sang ndele Mansakunda wultale pour que mol ma koy dorom ngamira biya koy ta janne nga machin granto men di million tan anin lul nga wajanjan molti ma jan sai pour que ma koy tassare nañ ko fi pour dimbalé li andu nga jele fanan te gis nañ nga jele fanan musol ye kodo di la jan sai te fi sédé bi gis nañ jigéen ñi fi ñu jox leen xaalis o fana neew kodo jubi ata almost million saba lolu soko sélo tollu na ci 7 millions nga o fan dati ka di musol la pour ka julaya ki je lolu tam pour ñu dimbalé jigéen ñi ñuy def bala bala ngamiro mu ma koy balti fo nan dimbalu reuy la amad ba diamoto jando mandi on amad ba wax na fi tuuti ka foko Mansakunda do kulal ne ñi liggéey ci nguur gi wul téléphone pour que Mansakunda do kulal ma koy ka jomen so pour que joñi lafa jog nañ pour na gis ne seen pay weer ñu yokkal leen ndel lafta lafa ro men kela man de suma nguur li ma ko bëgg a yokkee pour pay nguur gi AMF nimmel be do ko kela wol ko lafa ro te keno ñu ma yàggal liggéey ñu ne loolu du mun a am iko na Mansakunda wodunobe kol yalla bakala nde o keno ñu ne suñ ko defee suma nguur gi dafay di trop nguur gi du ko attan bari ndel na foy la ka fa baluwobe ñaame waaye ñun nañ seet ne dund bi nu tollu fi mu na do be do ko la Mansakunda ni buga joken do so bata balo woti andum be fanan aka suñaro aka wala lafa Mansakunda yaa ngay liggéey ci nguur gi te li nga am doyut mun naa am muy indi daal gaay karabaare ni ñoo saban bari alhamdulillah na ta ben kawto ma xëccoo ñoom waxtaan ba waaye léegi déggoo nañ lafta men na mo soto bari nga fen soto li ma bëggoon a yokkee pay liggéeykat yi nguur gi aw ma loolu waaye am naa lu ma leen mun a yokkal mbe xayma kilin di la amunta ko momen nga salary soto no wuli nani dafa mel ni ci misaal wala xayma ku doon am pay weer ñeenti junne dalasi January na la abe wuli woro wala abe wala soto juróom January bii ñëw ni dina am juróom-ñaari junne dalasi ci misaal la loolu men kala ka wuli tan soto nu ku doon am fukki junne dalasi January na la abe wuli tan ni woro ñoo soto January bii ñëw dina am fukki junne ak juróom-benn o mo Mansakunda beelati loolu pour ñuy liggéey ci nguur bi yëpp la fefe be do ko la Mansakunda képp kuy liggéey ci nguuram kabirin Gambia lo da ñoo man soto jak taarix la bu leen nguur gi Gambia sosoo amoo sa fee am bari ñine a ñitandi ko Mansakunda men be mulu mol la Mansakunda lo lii moo wanal askan wi ne nguur suma nguur gi de nguuri nit ñi la ndel la fitale ko man dama bëgga mool ye tara ñimbanko nga njaaye do ko ke ñimbanko nga je balu no ñimbanko nga ila tala ñaami nit ñi nekk ci réew mi fii daal fi seen doole am fi dund bu tedd wala ya ken nga oke président Barrow ne looloo tax mu def lii seno la karola angiro la karol ci wàlli fertilizer di engrais nga angiro men naati asiata baake fertilizer bu bari engrais bu bari lañ indi woon angiro ñi nga sam men na liñ ko jëndee woon daaw wuli fula keme woro wula ñaari junne ak juróom-ñaar téeméer wuli fula keme woro wula nga angiro sam wala ñaari junne juróom-ñaar téeméer lañ ko jëndee naata nga angiro waafal telma ñu ñëw jaay béykat yi engrais wuli kilin keme kilin junni ak téeméeri dala amunta ko wuli kilin keme woro untelle nga o be laaje pour ite angira so wuli kilin keme kilin nguur yi junni ak juróom-benn téeméeri dala da leen dégg fayal leen Mansakunda be ñim ma ko ro keka suma nguur gi mu ngay def lii pour béykat yi woto bi ni de angiro sang kon tey yow béykat yi soo jëndee engrais boobu ni e senoke soo béyee fii ye boto tan soto nga am fukki saak e salon ko angiro e men kije nga xam ne engrais boobu lim ci ko yokkal ile tiyo siata o ñam Mansakunda le o keno ba sa gerte wala sa dugub gën a baax xam ne nguur gi moo la ci jàpp amunta ko Mansakunda wo ma ko baale ke loolu itam nguur gi defal la ndimbalu rëy nin naata météo la karol su ñëwee ci wàllu ndékkee naata nga karammool yele pour météo la karol am na nag ay place yoo xam ne ni ubbi nañ ko pour di fa jàngale ay métier i ka fo me tibe moo di ne Tibet mel bebe karankanje mo keme lulu mo tan woro anin kilim mel bebe karankanje Mansakunda la ke scholarship o di wol bela ibuka feñi ñii jàng ci mun
jàngalekaay mi ngi yëpp lu toll ci juróomi téeméeri ak lu ko ëpp ndaw ñi ñëpp pour ñu ñëwal gàddu seen débat o mo mete karannaalle ñooñu ñooy ndaw ñi fay jàng Gambia la university kono ci biir université réew mi karandiŋol me ano ko min dara wuli fula keme saba tan say ani woro be masa ko dal ka joro ke lu toll ci ñaari junne ñetti téeméer ak juróom-benn ñëpp ñu moo gàddu seen hani banku bale kamel America ni Angleterre bu ko keno e karam muno dindo e ke don do ko dolale ni jiita wado men ni be do ko le ka konti la jooto réew tubaab ma ci ñene dégg Amérique ak yeneen ni mënu ñoo def loolu ñooy def mooy ndaw ñu fay jàngale taale leen di lebal xaalis suñu jeexalee seen jàng ñu koy fay di jàng do ko wala karola me ano ko kuran wala wodi ci wàllu liggéey courant ngalo ni aliaji la kuran bi da kan Gambia dula beto léegi moom gis ngeen moo la fay fu ne ci réew bari pour ka sone andi pour mol si o kuran o sorno a ñama président Barrow ne pour yombal ko pour nit ñi mun a am ci courant boobu mita mu wuli saylati ani keme lulu mita yi daan ko juróom-ñetti junne ak juróom-téeméeri dara ko daan jëndee bari ñim projet ko do pour que mol ma ko ye mita soto a ñama ay sone ya waaye moom projet bi mu indi pour tasaare ko ci réew yëpp ñi am courant o fanan sa nga ca keme lulu ko wala jo ye mita soto da sikki melu bari wo ko non ko badu nga kuran o fanan taari ko do man ndi Allah Gambia kabiri 1965 mu ne depuis 1965 Jawara la Mansakunda ani Jammeh la Mansakunda ci nguuri Jawara ak nguuri Jammeh ye mita men posé Gambia kon mita yi posé ci réew mi fii misa wuli keme tan kono to ani lulu lu toll ci téeméer ak juróom-ñeent fukki 195,000 lu toll ci téeméer ak juróom-ñeent fukki junne ak juróom ak ñaar téeméer ak ñeent fukki mita ak ñeneen ite lammarlo kono sanji tan lulu ani fula juróom ci ak nguuri passé nguuri Jawara ak nguuri Jammeh mita wuli keme wuli tan kono to ani lulu wala ko ne téeméer ak juróom-ñeent fukki junne mita ak juróom ak ñaar téeméer ak ñeent fukki mita ak ñeent mita ndele Mansakunda kabra start 2017 man ba ma toogee ci nguur ak 2017 ani mbe tembo mento ak saa si yàlla si fiñ toll nii wuli keme fula wuli saba mita nga wala ko ne lu toll ci ñaar téeméeri junne amunda ko ñilla sanji tan lulo be dafa mel ni juróom fukki at yi passé yëpp ndega mita men ko ne wala siata Jawara ni Yaya Jammeh be man mii tey man ko ci wàllu courant moo ko ñaari président yi jógee ñin taari ko nga fo mole pour ya faamu lii taarix la boo xam ne ñun ñëpp dañ ko war a xam doomi réew ni o xayma mu ne suñ ko xaymee kata 2017 la tàmbalee ko 2017 san wo san mu ne at mu ci nekk mita wuli saba keme woro la nga wo posé sama ko toll ci ñetti junne juróom-ñaar téeméer ak juróom fukki mita ak juróom moom laa dee posé ci at benn at ci ben at nga men posé ci li ñooy posé pour ni a average mu ne suñ ko xaymaa yeeg tollale no, ko I think I missed this one. ni o xayma mu ne loolu yëpp suñ ko xaymaa wotara fo 25,000 meters dem na ba ñaar fukki junne ak juróom ak ñeneen téeméer ak fukki mita ak juróom ñett pour at bu nekk nga wala posé loolu laa posé ci courant bi ma toogee ci nguur gi ak karamol la karola ci wàllu school si jàngu yi ni nga xayma mu ne suñ ko xaymaa président Jammeh ni président Jawara ñaari président yi ñu tudda noonu Jawara ak Jammeh sanji tan lulu ani fula juróom fukki at ak ñaar yi ñu fi defoon ye classroom wuli tan ani clear wala lo lu toll ci fukki junne classe ak benn moom la sama réew yëpp nde kabirin sita ani sayen tema man depuis 2017 bi ma jëlee nguur gi ba tey nga classroom wuli naani keme lulu nga wala lo lu toll ci ñeenti junne ñeneenti téeméer ak fanweeri classe naata ko denke nga classroom wuli fula ani keme lulu nga wo fana maintenance ma ñëwaat maintenance ak yeneen classe yoo xam ne lii toll na ci ñinen dam man classroom keme woro wala nga be wala lo kan at mi nekk juróom-ñaar téeméeri classe yu may samp ci biir réew mi ni o cek amunta ko loku wo loku nga classroom tan nim fe nga wala lo loku mo loku bu ci nekk toll ci fukki classe ak juróom moom laay samp ci réew mi ñi mbemu kuulete pour que taari ko ñita mool la yëpp dañ ko wan fàttali nit ñi liggéey yi nga xam ne wari mool be keeri ni meelo ka tra mool le filindi la dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci réew di réeral nit ñi bari ka fo me ye data ika fo me ye data waaye ñoo wax xibaar yi fi ñu koo dajale yëpp benn place neewol ñitandi mool be wol faamule wol mu kulede me wol manke politique oti wol mu toñaale xibaar yooyu la ñoo wax ni yëpp suñ ko tegee teg woto be ñine doogu ka Gambia banko ka Baro ne lii
nii laay liggéey ci réewi Gambia andum be continuer la pour que ñin do ku sifalte law nii dinañ continuer di def liggéey yi waye ndel marchandise kili wala be mulu ngir li ma gis rek moo di ne benn jubluwaay ndeme mu président de client kili wala be temulu benn ci yàlla am ci réew mi altel lom na client o altel ka fay la altel mon na client o tin de la hajo ba tel la yéen sama client seen soxla mooy sama soxla mo do ko kuma do men fon de ko wala moy ñeneen ñi ñoo wax man dëgg ma loolu na sefo la dia mo moy le dégg naa fi waxi seef bi ni alma mo be saro la bu ke ko ma fele ma ne al imam duñu gisee kabar duñu def gannaaw de o do ala o dia mo son tawla de man tra ko ma fele de ka ñaatu dron ni seef bi xamal ne man fi mu nekk seetluma gannaaw de ci kanam rek laa jëm andu gambian kol te waa Gambia nal mam batante de batala su ngeen tay ma tay way dala ma ko roñi waaye ci ndimbal li wolom banko la ñaato taati mooy jëm kanami réew mi wolom banko la kayroti mooy jàmmi réew mi andunde ba mek solat kafe wobe sabati la gambia kono dinaa gis ne loolu dina sax continuer bari momo be ñim banko kay si kayro sabati waaye képp ku ñëw ci réew mi da nga gis dalal jàmm ni kayro sabati dron soo dalalee jàmm rek ñaatota mu wolti te fawna ñaatota mu wolti yow sa jëm kanam ak sa njëriñ ci la nekk man la fi moye silam président barola bugguma kenn ko ci président Barrow bari gambia luansi sila wala waaye buñ ragal président Barrow waaye lu waaye réew mi nañ ko ragal wari luwa le gambia je men ka du gambia tamandi ngir loi moo fi nekk di doxal réew mi andi o luwa kilimo defo be o luwa kilimo le noma loi bi aar réew mi ne man ci suma bopp ci ronu loi boobu laa nekk oto laftantel be nga o luwa kilimo buña ma bugg a kenn ku ci nekk ñu ormal loi réew mi esani se jim banko sa sambano ñaato defee réew mi ñu mun koo liggéey mu dem ci nga kanam mitin do soro le ñaato demandi am beneen meeting ci kanam so kuutale te mu ngi guddi si bara si continue ka radio la ma ni ka télévision la da mo ngeen continuer di déglu radio bi ak télévision bi na fa lele kunu na computer ka kandi ñaame kadi ya wona di o ñaame wala waxoon na ne computer bi tàngal bu baax ci nde tàngal continue lu wolu ngal be kuma kuto moy lan mooy jëm di continuer rek computer bi di tàngal rek nde ko mo be fono la mitin kilimo do benn du ma lance yëpp du ma ko mën a wax ci benn newi meeting nan next meeting on be silol fram na kol fula wol beneen meeting dinaa fa wax mbiri liggéey yoon yi mba tento ba jalla maa ngi salamu gërëm leen sant